sëñ bu mag bi nee na ku bàyyi lam doon def dem julli ji bu mu jàpp ne lam doon def dana ko rëcc business ba mu nekkoon dana ko rëcc déedéet yàlla dafa koy téyeel ba mu julli ba noppi mu jox ko ca lu ëpp lam ci doon yaakaar waaye ku bàyyi julli dem defi leneen julli raw na ko loolee du ca am dara man shaghalatu salaatu an il ashyaa intafaa biha mooy julli wa bil ashyaa waaye ku bàyyi lam doon def dem julli ji moom lam doon def bu mu jàpp ne da koy raw yàlla da ko koy téyel ba mu julli ba sëlmal mu dem fekk nu gën lam ca bëggoon a def moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Bilal ba tàyyi ne ko Bilal jógal noddu nit ñi ñëw loolu mooy saa bu tàmbalee xalaat yi àdduna rek nga xam ne ak nit a fa nekk danaan Bilal noddu jotagut a mu ne kay mu ne ko noddal ndax wóor na ko ne bu ñu xasee ba tàmbalee noddu xel mi day génn fii fépp dem fële fa sunu borom subhanahu wa taala te loolu mooy faj ak ruux lam doon wéradi it ci wéradéem gu mujj googu sallallahu alayhi wa sallam fuñ masaane allahu akbar hayya ala salaa bëreet ja moom ñi koy ragal dañuy am yaakaar defe ne wér na waaye da ko mënta muñ day defe ne moo fa war jëkk te moo ne boobu mën a tut sallallahu alayhi wa sallam sëñ ma bañ njaay wax na ne sëñ bu mag bi firi na aayaat yooyu ak xikma boobu mu génne nee na ba ñuy sañc Mbakke Bari mi ngi ab dëkk bu am ba léegi si ba ñu koy sañc dañu fa jiitu sëriñ bi mu ñëw fekk ñu takk ay néeg ba àggal mu ne néeg bee nag ñu ne ko nangam a ko tax a jóg bee nag nangam bee nangam ba àggal mu ne waaw ana jàkka ja ñu ne ko dañ doon nekk ndigal de mu ne dindi leen néeg yi ngeen jot a takk tàggal leen ko ak seeni yañ àndal yëpp ba mu doon ñax kese ak laat kese ak xànc kese lu ne tege fa mu tege woon ñu def ko mu ne acca taxawal leen jàkka ja ba noppi ñu taxawal jàkka ja mu ne waaw kay su leen neexee ngeen taxawal ay néeg su leen neexee ngeen bàyyi ndax am na ñuy dund te dëkkuñ ci ay néeg daan na leen lu ngeen mën a defati bu julli ñëwee na ngeen ko bàyyi dem ca daan leen di nettali luy firndeel ne man shaghalatu salaatu an il ashyaa intafaa biha wa bil ashyaa ku fa ne ñukk la nga doon def dem julli ji yàlla dana la jàppal la nga doon wuti te xamoo lu mu doon foo ko doon jële mu ne sëriñ bi na leen nit a ngi nii koo xam ne wenn warax la amoon warax mooy mbaam ci la daan sëf ñu di ko fay mii noon kër gi lool bu mosaan jofi bu jant bi lang rek mu ñëwal boppam ci kër gi bi jant bi lang gisut warax wa soxna si ne ko daa mel ne reer day amu fi tey waraxam dem na reer amagu fi tegoon na yaa ngi jooyoo waaye mu dégg ak noddu mu ne fa ñukk yaari yitte yooyu reer ba amagut ak warax wa réer te ñëwagul mu war koo wëri ba mu jullee ba sëlmal nam daan jullee ba warax wa nekkee ci kër gi ak xel mu dal ba mu sëlmalee rek la ndogment bukki walla gaynde di dàq warax wa daw ba ne salaax ci kër gi kon daa mel ne ndogment da ko doon indil waaj ba mu ne saraax mu wàññiku ndax ci kër la dugg mooy daa mel ne warax wa ñëw na de ji yitte faju na ka ko doon soññi ko mu ne ko nañ jàpp ci yàlla rek si tuut ay jëgg nii woto yi di sëfe ay conteneur di dem dëkk ak dëkk noonu la aw nit daan sëfe ci ay gëléem di dem dëkk ak dëkk di yóbbu nit ñi seeni yëf ay jëgg jaar fa bay bëgg a romb daan ne lii de ab kër lay nirool Sëñ Tuubaa mooy wax ñu ne kay kër la de ñu ne kër la de ñu daal di fay nuyoo mu fay leen ñu ne ko dañoo guddee bëgg fu ñu fanaan
mu ne ay ca waaye reer de amu fi ñu ne ko loolu du jafe-jafe daa di togg reer toggaaleel ko moo ko waa këram ba ñuy dem ñu bàyyil ko fa lu doy sëkk dund bu yàgga yàgga yàgg aajoom faju na ci ñaari anam lam yaakaaroon ba war koo wëri muy war a xam wa ndong ment andil na ko waaye reer boobee mu amutoon ni reer boobee bàyyi gam ko fa bàyyi dem julli ji xëccal na ko yeneeni reer yu gën sax yam doon reere dem su ko defee kon soññee boobu bu kenn jàpp ne bokku ci